asalaamaaleykum yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme vitamine yi nga xamante ni moom mooy 13 vitamines loolu yaakaar naa. 13 waaw 13 vitamines. bii nag mooy je crois 4e vidéo bi ñu ñëw ci vitamine B2 waaw B2 la ñuy waxtaane tey yaakaar naa nag vitamines yi professeur defoon na vidéo boo xam ne ci njariñu vitamines yi la. koo xam ne seetaanu boobu tamit soo demee ci vidéo bi ci description bi dinañ fa def vidéo boobu nga seetaan ko. ak i bi nekk ci angle bi ci kaw boo ko cliquer rek vidéo bi dina génn nga mën ko seetaan parce que waxoon nga li nga xam moom la ñuy jëriñ ci wér-gu-yaram doomu aadama. voilà tey nag dañuy ñëw waxtaane professeur vitamine B2 moom mooy lan ak lan lay apporter ci wér-gu-yaram doomu aadama ak ci yan lekk lañ ko mën a am. sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar comme ni ñu ko waxee woon rek vitamines yi def nañ ci émission léegi dañ ko bëgg a détailler rek bu vitamine benn bu nekk ñu wax ay njariñam. tey nag ñu ñëw ci vitamine bi nga xamante ne mooy B2 nga xam ñu ci bokk ci la famille des vitamines B. waxee woon nañ fi B1 tey ñu ngi ci B2. B2 nag li ko tax a jóg en général lu ci bëri mooy la vision normale donc pour nit ki di mën di gis normal bokk na ci rôle bi nga xamante ni moom lay jouer la vision normale donc su fekkee am nga vitamine B2 dina permettre c'est gis bi di gën a normal. donc day gis bu leer kay waa kay day protéger aussi bët yi day protéger bët yi ci la protection des yeux maanaam vitamine B1 bokk na ci vitamines yi nga xamante ni day protéger ay bët day liggéey tamit contre stress day wax boo amee B1 bu dee ci liggéey ci contre stress day liggéey aussi contre les migraines maanaam ñi nga xamante ni tey migraine da leen a sonal bu ñu amee vitamine B1 mën naa am dootu leen sonal yenn sonal yi day liggéey ci le fonctionnement le bon fonctionnement du système nerveux da ciy agir donc pour système nerveux bi liggéey normalement vitamine B1 bokk na ci loo xamante ni moom it da ci indi apportam quoi day indi li nga xam ne day protéger la peau moom B2 day indi li nga xamante ni ci wàllu der protéger ko moom it bokk na ci ay rôlam li nga xam ne moom lay liggéey da ciy bokk day liggéey tamit ci wàllu karaw wàllu cheveux donc da ciy participer defar ay liggéeyam bu baax a baax la production de l'énergie maanaam day joxe tamit cawarte ak cawarte bu baax daal moom B2 da ciy liggéey ci wàllu woowu la santé en général mën nañu la santé des yeux ci wér-gu-yaramu bët yi B2 am na fa njëriñ bu baax a baax am na fa rôle bu baax boo xamante ni daf koy jouer des yeux aussi sur la fabrication des globules rouges globules yu rouge yi nga xamante ni moo nekk ci biir yaram bi B2 aussi da ciy favoriser da ciy liggéey bu am solo te gis nañ ni B globule rouge nit ki ko manqué rek day indi ay anémie manque de deret ak yu demee noonu donc B da ciy éviter da ciy indi lu baax a baax day éviter la fatigue maanaam bu fekkee am nga B2 day éviter nit ki di gaaw a sonn ak yu demee noonu day éviter les éléments de stress moom it da koy éliminer maanaam nit ki di am stress yu bari donc gis nga kon gis ni B2 bokk na ci vitamines yi nga xam ne ni dafa naa bëri na njariñ ci le corps de l'organisme ci nit ki ci yaramoo nit ki donc da nga gis ni bokk na ci am na ci ay njariñ yoo xamante ni mi ngi ko ciy joué maintenant bu fekkee nag mi ngi joué loolu léegi nag su ko manqué pap lan la mën a indi waaw manque vitamine B2 waaw parce que bu jariñ dara si yaram rek su fa nekkul waaw kay am na ay conséquences voilà donc bu ko defee nag ñu ñëw ci li nga xamante ni tey nit ki nga xamante ni dafa manqué vitamine B2 nan la mën a feeñee ci yaramam jeexital lay am ci moom waaw ban jeexital lay am ci moom bi ci des mooy mën na xaw a gaaw a màgget tuuti wala vieillissement accéléré ou bien vieillissement boo xamante ni daal nit ki maanaam day gaaw a màggete ndaw wala yu demee noonu parfois day am waaw ñoo xam da nga leen di gis rek xam ne dañoo màgget wala yu demee noonu loolu aussi bokk na ci vitamine B2 day joxe lu mel noonu am bu fekkente ne tamit nit ki manqué ne vitamine B2 mën na dem ba am lu ñuy wax diarrhée chronique nga xam dafa am biir bi daw lu ci bëri daal foo toll biiram day daw lu ci bëri donc manqué vitamine B2 day indi loolu day indi des troubles de l'hépatite donc mën a dem ba affecté ko ci ay hépatite ak yu demee noonu wala bu fekkee ku amee hépatite la mu accéléré ko wala yu demee noonu donc les troubles oculaires mooy que ni bët yi day commencé am problème gis-gis bi parce que waxoon nañ la sànq ni la day jouer ci leeral bët ak yu demee noonu ci gis-gis donc kon soo ko manqué c'est normalement bët bi war na effet contraire bët bi war na commencé di am ay problème
donc les troubles oculaires da ci commencé di am gis bi dootul leer wala muy am ay wànnent nit ki di wànnent yu bëri wala bët yi di xasan lu bëri wala muy toxoñu lu bëri yu demee noonu donc yooyu bu ko defee da ciy am wala mu am la ulcération de la peau c'est-à-dire que ay góom wala ay picc di ko faral di yàpp ci kii di ko faral di yàpp ci yaram bi daal ko faral di am ay góom yu bari wala picc yu bari loolu tamit da ciy bokk donc wala nga gis ko tuñ yi di xar parfois waaw am ñoo xam seen tuñ foo leen fekk day xar mën na nekk manque de vitamine B2 wala tuñ yi du xar mais yii kii yi tamit nu mu tuddati gémmiñ ji tamit di xar di fet noonu di sofe loolu aussi day bokk ci manque de vitamine B2 donc yooyu aussi conséquence la yoo xamante ni nit ki su manqué vitamine B2 rek mën na ciy génn c'est vrai mën na ko indi aussi la fatigue générale fatigue di gaaw a sonn wala yu demee noonu donc yooyu yëpp daal ci facteur la yoo xamante ni nit ki su manqué vitamine B2 rek mën na ko daal quoi souvent li nga mujjee wax ci sof bi da nga si ñoo xam seen gémmiñ fii day fett waaw mais pour mu wér dañuy def mental waaw kay waaw du mën a fexe ba dañ quoi ok fekk parfois sax dañ naan ndoxu cité yu demee na mën na nekk cité mais mën na nekk vitamine manque de vitamine B2 aussi mën na ko d'accord yaakaar naa loolu leer na ko xam nañ li muy jariñ xam li muy ñàkk ko li muy jafe-jafe yi muy indi léegi nag liñ bëggoon xam nga xam ne moom la ñuy tëjee muy fan lañ ko mën a amee waaw fi ñu ko mën a amee mooy bari na mooy que ni bokk na ci li ñuy wax foie res am na vitamine B2 bari na ci ay produits laitiers produits yi nga xam ne am nañ meew ak yooyu produits laitiers yi ay fromage ak meew ak yooyu am nañ ay vitamine B2 lu mel ni nen am na ko lu mel ni jën aussi am na ko ak ci nu mu tuddati ay thon ak yooyu parce que thon moom mooy jën presque donc bu ko defee ci légumes yi les légumes yi nga xamante ni couleurs yu verte lañ am en général boo xoolee rek am nañ vitamine B2 légume bu verte rek lu ci bëri waaw muy lu mel ni salade lu mel ni concombre wala poivron wala persil donc gis nga yooyu yëpp yu verte la lentille ak yooyu yëpp bokk na ci yi nga xamante ni am nañ vitamine B2 donc bu fekkee ci wàllu fruits yi lu mel ni avocat fruit avocat da am na vitamine B2 lu mel ni banana bi ñuy lekk am na B2 raisin am na vitamine B2 waaw orange am na B2 ak famille orange bi muy pamplemousse ak mandarine ak clémentine yooyu aussi am nañ vitamine B2 pomme aussi am na vitamine B2 donc grenade am na vitamine B2 goyave moom am na vitamine B2 mango am na vitamine B2 et ananas aussi am na vitamine B2 donc yooyu waaw ananas ak mango bi am na vitamine B2 donc yooyu tamit boobu bëri na ci fruits yi donc foofu daal boo ko fi wëree moom nga fa am vitamine B2 waaw te yooyu ci fruits yi su bari jàppandi na waa kay surtout boo xoolee gis nga xam nga fruits yu bëri lim nga leen tey te limoon nga leen ci yeneen day am waaw dañuy am ni benn bu si nekk vitamine yu bëri ñoo ci daje voilà am loolu lay confirmer xam nga boo xoolee tey bi ñuy def benn booy xoolee su ñuy def benn fruit wala benn légume dañ naan la am na vitamine nangam ak nangam day bëri ay vitamine donc vitamine yooyu boo ci liggéey rek soo ñëwee da nga koy limaat donc noonu lay demee quoi moo tax presque mais nag parfois quantité yi duñ tolloo ak yu demee noonu moo tax di changer day waaw di def alimentation bu équilibré mooy lekk-lekk yi jaxasoo ak di leen varier waaw boo xoolee meew tam gis naa ni cité nga ko parce que bi ñu joxe muy indi kon fonction bi ñuy wax la xam nga lu ma naroon wax le meew laa naroon le meew est un aliment complet le lait est un aliment complet voilà xam nga loolu da koy firndeel parce que fooy limee vitamine yi rek vitamine loolu wax da nga ne mën nañ ko am ci effectivement kon loolu lay confirmer ni meew waaw vitamine yëpp daje nañ da ci dajal ba boo seetloo nit bu feebaree ba mënta lekk meew rek lañ koy jox remplacer lekk yi donc noonu lay demee yàlla xam naa perfusion yi tam même chose la li ñu ko liggéeyee dañoo jël vitamine yëpp def ci rek pour mu am vitamine waaw noonu lay demee parce que nit bu lekkatul des fois ñu def ko perfusion dañ koy perfusion muy remplacer waaw mu am kii mën a am kii parfois da ngay gis ku perfusion sax da ngay gis da ngay tane bu baax waaw sampale ñu butéel yàlla vitamine daal am nañ njëriñ ko yow fonk leen bu baax ñoo fi nekk rek fruits yeeg légumes yi waaw yow foofu farataal leen bu baax a baax kon professeur ñu ngi lay remercier vraiment bii moo nekkoon dernière vidéo de la semaine xam naa dañ lay jox rendez-vous semaine prochaine ñu bàyyi la nga tàggatoo waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp
fan yee am na ñaar ñu ma woo naan man gisuñu seen vidéo yi ni mu waroon a duggee man nga may xam ne semaine bi manifestation yi fi amoon moo taxoon. mais nag yàlla baax na incha allah waaw envie monté vidéo fan yooyu damay taal ordinateur yi man manifestation yi daw ma si ñëwul fi ma nekk tam manifestation amu fi mais ak yi ngay xam mu xew ci dëkk bi yow nga mel ni dara xewul kon na liggéey normal loolu dul mën psychologiquement doo ko mën quoi voilà man li doon xew dafa mel ni fii si biir kër gi noonu la xewee moo tax taal naa ordinateur bi toog 2 jours yooyu damay taal ordinateur toog mais ndékki ba pare taal ko toog war a liggéey fayaat yëpp toogaat di suivre actualité ba xam affaire mi ngi évolué mi tane doo ko mën quoi doo ko mën yàlla baax na yàlla fi na baaxul daal baaxul man daal professeur man su ma soñoon Sénégal gii ni ñuy nekk ay nitu jàmm yàlla man daal man nekk ci jàmm ak salaam daal xam naa lu nekk seen bopp yi mu war nañ koo xam quoi man yàlla baax jàmm ni mu neexee jàmm ci la lépp xaj kenn ku ne bu ngay politique di wax ju rafet wax ju baax luy développé ba yéene Sénégal jàmm li nga yéene sa bopp nga yéene ko ñeneen ñi looy wax muy génn sa gémmiñ mu nekk dëgg mu nekk li nga nar a def te li nga diggo woon nga respecté sa kàddu soo nee man lii laay def boo demee ba cëppaandaw ñi ñëpp xam ne gor nga respecté li nga waxoon loolu c'est du lu difficile kenn buy ñëw tamit bu ñëwaatee mu wax programme am suñu doyee ñu convaincre ñu mëneen ko teg ko fi mu defee kéem du lay kàttanam dem jot mu dem keneen ñëw noonu la ñuy évoluer ba Sénégal mel liñ bëgg mais xëccoo bi mag ñi ne loolu lañ naan wax dañ naan wax ne gor ca wax ja waaw gor ca wax ja dëgg yàlla tamit gor ca wax mais politiciens buñ buggeen rek duñ gore daal ñoom daal jël nañ décision ne c'est wax ji yow ñooy gëm la concerne mais loolu tamit mën da continuer ku jot ci nguur gi fexeel tamit yow sàmm ko bu baax ba transmettre ko keneen ku bëgg a jot ci nguur gi tam fexeel jot ko ci jàmm ndax nga mën ko conserver ci jàmm ñun daal Sénégal gi jàmm lañ fi bëgg yàlla def jàmm kii moo tooñ ak kee moo tooñ mun sa intéressé wu ñun jàmm lañ fi bëgg yàlla def jàmm waaw am na ñoo xam nag loolu la ñuy lijjanti dañ ne nettali xuloo la waaw nettali xuloo la bu fekkee kenn bi da nga taxaw waaw c'est vrai waaye kee moo def lii coow leen day commencé waat du arrêté ku nekk ne da nga xool rek loo mën def ba jàmm am ñu def ko ko defee réew mi am jàmm parce que jàmm tam ci la naataa ngi mën a nekk rek waaw ci la lépp xaj bu ñu nekkee fi tojante ay bopp dinañ yéex a dab waa Paris de waaw duñu leen dab sax dañ leen yéex a dab waaw comme professeur ñu ngi lay remercier jox rendez-vous ñi ñuy suivre ba semaine prochaine incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullah